boo noppee nag yàlla na yàlla may soxna su baax. amiin barke alxuraan amiin amiin surtout Saal ni ko gars yi waxee. jërëjëf. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu baax waaye di kontaan bu baax a baax ci sénégalais yi démb damaa dugal koo xam ne day buuju ma tari loo ko alxuraanu karim mu tari ko tari bu doy waar sénégalais yëpp àndandoo ni ma Bachir kii defal ko kañot ngir ñu taral ko waaye mbokk yi am na surprise bu rëy bu ci amaale ci biir mooy lan kilifa gu mag moo ko defaral contrat ngir mu ñëw fa liggéey ngir nga xam loolu yëpp topp ma ñu seeti ko ñu waxtaan ak moom fas yéene koo defaral nag kañot bu mag sénégalais yëpp jàpp ci kon partagé leen vidéo bi amee ko bu baax a baax ngir yàlla ak alxuraan topp leen ma mbokk yi yéen ñëw leen rek. jëmm ji la ñuy wax Assane Sall moom laa dajaloon démb mu yor kaneti di ko jaay muy jëmm joo xam nag soo gisee da nga koy xeeb sax ci melokaan wi waaye gis naa ci moom xam-xam ak doylu gu ma yéem wallahi lazim kon képp kuy soppee alxuraan te nga daj ci vidéo bi maa ngi lay sàkku nga partagé ko ba mu yegg ci ñëpp ñi nga xam ne amoon nañ yéenay teral ko démb kon mbokk yi doole leen vidéo bi ci ay like ak partagé. sëriñ bi nuyu naa la bu baax. waaye fay naa la bu wér. ndax mën naa xam ban at nga tàmbalee liggéey bi. ay 2020 yooyu rek. 2020. waaw. maanaam ñaata nga ci mën a am par bis. ay 2000 francs bu neexee ba neex ay 2000 francs bu neexee ba neex ay 2000 francs waaw macha allah fan nga jàngee alxuraan. man même pas 50 mètres ak sunu buntu kër bi fi ma juddoo laa jàngee alxuraan. macha allah yal na yàlla barkeel. tey su ma ñëwoon tey jox la 1 million ni la lii waa Sénégal ñoo la ko teralee lan ngay wax. waaw dama koy def foo xam ne rek yàlla da koo gërëm liggéey ci ak dimbali ci jaamu yàlla yi nga xam ne yàlla dane wala xad karam naa bani aadama léegi ma jël delloo leen teraanga googu moo gën. liggéey bi ngay liggéey jamono ji noo ko gisee. bii nu ma ko gisee xanaa muñ rek te sant yàlla parce que li Moussa waxoon rek yàlla dane ko yaa Moussa ini safaytuka ala naasi bi risalaati fa xus ma aataytuka wa kun mina saakiriin waaw nit lentement mais sûrement wërsëg doo ko forcé ndànk rek na lisit rek loo am rek na la doylu na nga ko doyloo te jàpp ci yàlla quoi yàlla yàkkamtiwul kon nit waroo yàkkamti waaw lu jot rek yoon. sëñ Assane sa wax ji sori na ma yal na yàlla sàmm la incha allah alxuraan dina la teral boppam te nit yi alxuraan yi duñ la seetaan benn yoon ndax laata dañoo gis sa vidéo rek commencé ni déedéet kii fii war na koo weesu dinañ ko fi jëlee incha allahu rabbi ba ki nga xamante ne ni moo jiite UGG daal di taxaw ni moom moo lay jël defaral la contrat nga fay liggéeyee lan nga wax ci loolu. xanaa di bég ci yow en même temps ndax lépp yow la. macha allah waaw boo ma xooloon rek dem lii lépp du am. alhamdulilah waaw lépp waaw yàlla dana sa naktu bu maa xadamu wa asaarahu trace yi kon yow la. trace yëpp yow la. macha allah waaw yàlla na ko yéen ni nga jékkoo alxuraan nga xam ne yow wax jooy wax sax da ngay indi alxuraan. yàlla ni ma waxoon léegi rek wa innahu la zikrun laka wa li xawmika waaye fa sawfa tusalun. yow fa sawfa tusalun xanaa tiitlu na de moom. waaw. boo mokkalee fukki journal te mokkaloo ko moom tiitlu na. allahu akbar. waaw. allah yal na la yàlla sàmm. barke alxuraan. lan ngay ñaanal Sénégalais yi nga xam ne am nañ yéene bëgg laa teral loo leen di wax. waaw li ma leen di wax mooy di leen gërëm rek avant teraanga gi di ñëw. di leen gërëm rek. waaw di leen wax nag na ci ñëpp yem ndax ñun ñoo ci yem rek. ndax yàlla dane wala xad yasarna alqur'ana li zikri waaye bal bi mi ngi ci suñuy camp mooy fa hal min mudakkiri loolu mooy bal bi. waaw ñun ci ñun la des rek. yomb na nag. macha allah xëy na nag xawlan saqiilan la wax ju diis la. ndax li muy wax law anzalna haazal qur'aana ala jabalin la ra'aytuhu xaashi'an mutasaddiqan min xashyatillaahi wa tilkal amsaalu nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkaruun. waaw loolu la yàlla wax. yal na yàlla barkeel. xëy na nag diis na. waaye nag yomb na. alhamdulilah parce que suuf diis na. mais mën ngaa tibb yeno de. waaw tibb ko yomb na ma. alhamdulilah misaal bu am solo ngi noonu. kon mbokk yi maa ngi woo soppay alxuraan yëpp yi nga xam ni ñi ngi may suivre TikTok wala Facebook wala YouTube ñu jàppaleel ma jëmm ji te participer ci cagnotte bi nga xam ni bëgg naa ñu am 1 million teralee ko ngir yàlla ak alxuraan képp koo xam ne bëgg nga koo teral te yàlla rek tax mën ngaa jël sa barkeelu nga dugal ko ci numéro bii ma lay bëgg a jox 77 849 70 tur bi si nekk mooy Abdourahmane Gueye am na Wave am na Orange Money kon nag jàppale leen ko rek ngir alxuraanul karim waaye nag soññ ñu mel ni moom ngir ñu gën a jàppaat téereb yàlla bi bismillah waaye nag na ngeen ko partagé bu baax a baax ndax partagé bi du la wàññi dara te dina dooleel vidéo bi kon xam naa ne dinaa ñëw indil la teraanga yi nga xam ne sénégalais yi fas yéene nañ la koo teral bu soobee yàlla ñu ànd dem ba UGG nga signé sa contrat tàmbalee liggéey bu soobee yàlla baax boo noppee nag yàlla na yàlla may soxna su baax amiin barke alxuraan amiin surtout Saal ni ko gars yi waxee jërëjëf